gijja dem lopitan pour nemi ko sawer gu yaram nda xam nga sawer gu yaram fu mu tollu est ce que yangi baye xel ci li ngay lekka wala exercise bokk na ci li ngay sooralé ci sa dundu pour am ci lu la lé topalé ñu lëndi bu ne ci suñ programme health check nga xamné lepp lu ñuy waxtané dina mengo ak sawer gu yaram don di bu jot 100.7 juroomi waxtu be juroom benni waxtu singoon.